رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله bokk yi ginnaaw bi nu sant yàlla judi ci Yonent bu tedd bi alayhi salaam tey sunu mawdu maanaam sunu sujet bi ñu waxtaane tey non ko jagleel solo xam-xam solos xam-xam l'importance du savoir bokk yi bu yàlla bëggalee nit lu baax da koy xiir ci mbiri xam-xam wala wax ni quand Dieu veut du bien à quelqu'un il le verse dans les sciences de la religion loolu Buxaari ak Muslim solo nañu ko saaba bi ñuy wax Abu Mas'ud yàlla gërëm ko moom wax na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni li ñu tuddee ñee mooy l'envie nga xam ne lu bon la lu yées la ñee baaxul waaw waaye nee na ñoo ngi ko nangu lu dul ci ñaar nee na Yonent yi moo ko wax nee na nit ku yàlla jox alal mu ci gaawe lool ci di ko séddale wa yitte wooya te yàlla rek tax ñaareel bi mooy ak ki yàlla jox xam-xam gannaaw nag ba ko xam-xam yitteewoo nag xam-xam yitteeloo ko mu ne ca mu di ci jariñu ci boppam ak di ci atte ci diggante nit ñi di leen ci wan yoon ak di leen ci jàngal Abu Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm moo wax boobu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Abu Hurayra nag moom kenn du ko laajte ku ko xawul itam dégg nga ko moom nee na Yonent yàlla sallam wax na ne képp ku tegu ne ci yoon di fàggu ji xam-xam nee na kooku day yàlla yombalal na ko yoon wu ko yóbbu aljana Abu Hurayra ba tey itam wax na ni jëm ci wàllu sadaxa jaariya buy sarax soosu nga xam ni yow yaa ko initié woon waaye day du dog de ndax Yonent bi dafa wax mu ne bu doomu aadama bi génnee àdduna léppam dafay taxaw ba mu des ñett yii nga xam ne laa di bëgg a wax bu jiitu mooy sarax bu mu fi bàyyi woon sarax say law dem ba ca tegu nag intéressé lu ñun ñuy wax ci wàllu xam-xam mooy xam-xam wuy jariñee une science utile xam-xam ya bari nañu lool ndax loo gis itam xam ko gën réere ko waaye la ñuy gërëm ci xam-xam mooy xam-xam way jariñi ndax léegi nga dégg ñu ne science sans conscience n'est que ruine de l'âme loolu nag bu ñu ko taawiloon fii ba suba du ñu fi jóg ñetteel wuy doom ju baax joo xam ni ko defee moom du la fàtte ci dara ñaan yëpp da nga ci am place bu am solo loolu lu am solo la itam bon gis ngeen ci hadis yu am solo yooyu taxawaayu solos li nga xam ni moom la xam-xam am man aada dunya wal axira fa alayhi bi hilm nee na yow de boo bëggee sa àdduna wii nga ne jag ak keroog yowmal xiyaam nga taxaw foofu itam mu jag na nga dégg mal xam-xam ndax xam-xam rek moo la mën a dimbali fii ci àdduna bii ñu ne
ak keroog yowal xiyaam ndax xam-xam wi nga xam ne moom nga jëriñoo ci kaw suuf ngir xam diine ak taxawaayu société bi am noo ko comprendre ba xam-xam bi nekk frein looy dëgg xam-xam bi indil la équilibre ba nga xàmmee santaane yàlla yi nga ne ca ay tereem nga baleen xam-xam moo la ko mën a jox te yooyu nag ay jeexital ak bénéfice am fii ci àdduna da nga ko fiy gis waaye it keroog yowmal xiyaama nga xam ne man kat xam-xam ba nga xam ne la jëfandikoo woon ci àdduna moo taxoon ma tey jii ma am lii kon ngeen gis ne jàng jar na lu ne rawatina nag ci jamono yii bokk yi ki jàngul amul xam-xam moom fan la jëm te kat dara weesul rien n'est trop tard rawatina nag pour apprendre ngir jàng bu ni rek man mage naa léegi day ker naa jànguma woon alxuraan jàngaluñ ma woon julli jàngaluñ ma woon nangam déedéet yow keroog bala yàlla toggee jëf nga mag amaana xëy na amuloo wërsëg yàlla baaxee la woon ci ay waajur yu baax yu doon tàggat ci diine xam loolu lu ne yow nag boo demee ba mag ba nekk su muus kàllaf da ngay góorgóorlu nag fàggu xam-xam am ca xam nooy jaamoo yàlla ndax boo mulee xam-xam doo xam nooy jaamoo yàlla waaw te li gën a yées nag mooy benn hadis daaj ci ñëw ne taxaw ni lëng ci kanamu yàlla te yàlla soxlawul ku amul xam-xam amuloo daal ci xam-xam ndax doo xam noo koy jaamoo julli bi nga xam ne nag ndeysaan nga xam ni moom la sunu yonent bi salaam wax ni lépp luy baax da ngeen fexe ba julli baax loo leen di def booy leen ci julli ga la ngeen di def mu baax ndax keroog yowmal xiyam julli la yu njëkk a seet julli la yu njëkk a seet bu ñu ko seetee mu baax lu ñu rek day baax wax nañ leen ni am na benn béréb bu di wax saxara ci turu sawara yi la bokk am na ñoo xam ne leen fay dugal ba leen laajee yéen lan moo leen dugal ci béréb bii réponse bu simple te gàtt ñun bokk ñu woon ci ñi daan julli maa salakum fi saxara xaalu lam nakku minal musallin te julli ngir nga mu baax da ngay am xam-xam xam les fondamentaux xam nag ngay dugg ci julli ga tàmbalee ca laab ga waaye tàmbalee ca yéene ya xam foo ci toll ndax boo laabul du julli ak koo mënta doon ci kaw suuf boo amul yéene wu sell yaa ngi julli ga wérul waaye boo taxawee ca julli ga itam iqaamatu salaat bi wala iqaama salaat boobu nga xàmmee farata ya faraid ya xàmmee sutna ya kooku xam-xama la koy jox ca njàpp la ca tiim la am na ay faraid ak i sutna ci julli gi kazalika léegi nga gis magum jëmm ñëw ci jullikaay fekk ñu raw ko sax ay rakka bu ñëwee bu taxawee rek war na xam fan la gaa yi toll waaye bu imaam sërmalee moom itam du jéem a comprendre dara day sërmal rek jóg day sànn ëñaat garaam bu bam waaxu du ci otoom dem yoonam boo demee ci jumaa yi di ngeen gis mag mu ñëw yéen a duggandoo ci jumaa ji wala nga seen ko ba muy ñëw waaw imaam sëlmal jógul julli eggali indiwaat la nga xam ne mooy benn rakkaaw ca des wala bu ñëw fekk ñu sëlmal carrément waaw mu ñëw fekk ñu sëlmal moom bokkatu julli ga la muy def mooy day jóg taxaw julli indi tàkku indi tisbaar ba amaana yàlla yu am solo yooyu sa yéene moo doon fekkee jumaa ji waaye jumaa gi dem na amaana yàlla boole wàlla ci biir gis koo xam ne amul benn xam-xam day ñëw rek day sànn jóg dem gis ko taxaw ci julli xàmmeewul lan wala xamul yan mooy réparer une prière comment réparer une prière woo xam ni ñaari indi réparation prière ñetteel bi mooy julli ba yàqu na mooy boo nekkee si julli sikki sàkka xamoo fan laa ki toll di sikki sàkka si julli ga julli googu yàqu na da ngay reprendre la prière sikki sàkka tu reprends la prière li leen gis koo xam ni
dafa dolli ci julli gi dafa dolli ci julli bi waaw dafa dolli maanaam julli tisbaar mu julli juróomi rakka yow xamoo nooy def nga ne ci sa biir xalaat nga ne man day maa ngi ci juróomeel déedéet bul sëlmal bul tas julli gi am na lu fay xew looy réparer la prière looy réparer loolu am koo xam ne daa wàññi waaw moom ngeen di dégg ba'da salaam ak xabla salaam koo dafa wàññi ci julli gi ndeysaan ba mu wàññee julli gi nag moom mu sëlmal xamul lu xew boo ko daggee ci yu mel noonu gis muskàllaf ñàkk xam yóbbee la ko te loolu it ku ne xam ne sàggante la te yàlla bëggul ku sàggan nii ngay def nag ba kër yi ki sa dundin sa doxalinu àdduna lépp di dox say finance say lépp yow sa dara manquéwul xàmmee nga kenn du la ndax ay waay noonu itam nga war a góorgóorlu ba xam ni yii nga taxaw ci wàllu diine dañu la sant mu jag ndax bu jagulee yow te nga war a xam boo xamulee nga laaj parce que ala zikri in kuntum laa ta'lamuun la yàlla wax nee na boo xamulee laajal ñi xam bul am tabu bul am lu ñaawul wala looy ñaawlu laajal rek ndax yaa ngi dem ci lu am solo te ñàkk xam nag mooy jur loolu dayoo importance su xam ci jullit warul sax ñuy taawil dem midi à 14 heures jibril alayhi salaatu wasalaam li mu njëkk a indil yonent bi alayhi salaam ci kàddu yi bawoo fa yàlla mooy jàngal lii iqra man mënumaa liir da ngeen gàmmokat yi nee na ñu njatt ko yëngal ko mënuma liir aywa lan lay liir xoolal rek importance boobu ndax ñàkk liir bu amul woon musibaam ñàkk liir bi du liir mais c'est pour comprendre moo tax mu ne ko bi ismi rabbika allazi xalaqa waaw xalaqa insaana min alaqin iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalami allama al insaana ma lam yaxlam loolu rek doy na nit ki war a jàng waaw il n'est pas trop tard nag pour apprendre na ko ñëpp xam waaye may gërëm nag ndaw ñi amuñu moroom ñoo dàq gëstu mag waaw demeen ci jàkkee yi rek wala nga am ñoo xam dañ lay contacter ay ndaw ngir nga indil leen solo leen ci seen wàllu diine ji seen wàllu julli ñàkk xam-xam mooy la pire des ignorances waaw ñàkk xam-xam ndax di nga dem ba gëm loo xam ne yow waroo ko woon gëm nag waaw boo ñàkkee xam-xam di nga gëm loo war woon gëm julli kenn du ko bàyyi waaw bu yàlla wax ci alxuraan mu ne nang ma jaamu ba keroog sa bakkan bi rot jullee tax fa'bud rabbaka hattaa yaqina yaqin ku amul xam-xam du xam loolu du xam porté julli waaw alayhi salaam wax mu ne ku ko taxawal nga diine moom julli ku ko mabal nga diine gi yëpp ki amul xam-xam bëggut a laaj am na kersa wala wurus na du mën a xam lii te bu boobaa nag ay lor rek da koy jural fii dunya wal axira moo tax mu ne man araada dunya wal axira fa alayhi bi hilm bon mbokk yi incha allah daanu ñëwaat gën ko yaatal gën a ñaax waajur yi ak ndaw ñi ñu gën a taxaw ci wàllu wut xam-xam activité vacances yi jot na ñu fas yéene inculquer seeni jaboot seeni doom ak seeni am di jàmm yeeg wëlëre yi won leen yoon ñuy fàggoo ji xam-xamu islam waaxiru daawaana anil hamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
الحمد لله